sëñ Tuubaa ko feeñ seen biir kër. mu ngi dëkk appartement numéro 4. mu yeewu 5 heures du matin di ma defaral xëdd. sëñ Tuubaa feeñu ko. barki maam Cheikh Ibrahima Fall. dëgg la kon lépp sëñ Tuubaa la. mu la koy expliquer quoi. boobu comprendre moo sax li may wax parce que boobu dégguma espagnol bi. dëgg la parce que espagnol mënuma ko. non parce que mënuma kon ko kii lu may yàlla parce que ñun ñi nga xam ne parce que ñun ñi ci bëri amul kenn koo xam ne yomb na pour nga nelawu gént ki nga xam ne moom mooy sëñ bu mag bi. dama ne la sëñ Tuubaa ko feeñu seen biir appartement barke Cheikh Fall te moom ba ma koy wax gëw ma maam xaw ma li may wax parce que dama jàpp ne pour man sax ab gént la ma ne ko da nga koo gént fur et à mesure ngay doom am na ay mots espagnol yoo xam ne buñ la koy wax après nag ci lay commencé di comprendre soignon waaw mooy damaa gént waaw mu jàpp sama loxo yóbbu ma ba ne ma fii la ma sëñ Tuubaa feeñu parce que man damaa jug di la defaral ndékki pour xëdd sëñ Tuubaa feeñu ma fii kon pas-pas bi ma am ci sama diine pas-pas bi ma am ci lislaam dama koy wax rek damay noppi rek mais duma ko wax. booy déglu xasida moom lu mu lay wax. ñoom dañuy bëggee su may jooy day ànd ak man di jooy. ci xasida yi ngay déglu ci xasida yi sëñ Tuubaa te xamul lii lan la. xasida yi sëñ Tuubaa rek moo mën a jooylu. Ndeysaan mu nekk lu am solo li nga xam ne moom la ñuy waxtaan taalibe la. taalibe la parce que kenn ñun ñëpp ay murit lañu bëgg Serigne Touba bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall parce que suñu borom dafa am loo xam ne da koy def ci nit ñi parce que am na loo xam ne tey jii mënta ñàkk mooy nit ki nga xam ne dafa bëgg Cheikhul Khadim wax ci ba xolam fees muy jooy yàlla dénk ko soxna nasaraan kii moom tubaab la mu takk ko te yàggut mu ne ko moom da ko xëy di ko defal xëdd mu gént ki nga xam ne moom mooy Serigne Touba waaye nag jàmm rek ngay am Serigne Touba moom képp koo xam ne dafa nekk ci yow loo dugg génn ci képp ku mu nekk ci yow doo am benn problème ci àdduna waaye nekkal ci li nga nekk jàppale sa soxna xam ne yàlla moo la ko jox parce que amul maanaam ku weex ak ku ñuul li am sens dëgg moom mooy nit koo xam ne tey jii da nga am bëgg-bëgg am pas-pas te feeñ na ci moom c'est que nag bu ñu waxee. maa ngi seegul de. ci côté bi muy yëngu mooy côté fecc bi mu nekk loo xam ne suñ borom moo ko nattoo mu nangu ko nag parce que loolu mooy li nga xam ne loolu la yàlla def ci moom mu nekk lu am solo damaa xam ne boo jooyee rek ma jooy émission bi du neex waaye tamit àdduna nii la waaye dañuy dem ak yéen rek sama. cameraman indil ma benn publicité ñu daal di dellusiwaat ci biir plateau bi